Mawar, kok nak fikir semua nak? Lagi kata mendegi menyui akhir Gambia sudah ni time bimo dengan iwaru tu. Ramal mak kita mau beri semua call sesama dengan kalau mau eksi, mesti am na iwaru ni hampir dua puluh sekian minit. Kalau mau eksi mesti. Hello. Yeah, hello. Wow, Hadi, nanga def? Mopi mangi ni rena de. Lela mangi dir England ni London. Why fi have a weekend break la fes. Def. Sma fi jugi dama dem America inshallah. Te America tam 5 days rek la fa de. Way mo jugi America dama dem Gambia bu sobe yalla. Eh. Maru mo possible ye. Affaire nek bi ah kay dina possible alhamdulillah khadi alhamdulillah amna
sa situation right now naka la demé mu ngi top ak yow xam nga situation bi sa upside down in and out té affaire Europe la rek xam nga du easy you know té dañ war rek di jabalaté mo ñu yob ci kanam ñu min ñu néel du nonu ah lolu rafet na trop man lolu rafet na trop man hadi ah waye joxuloma chaabi di so bayina nebo bi chaabi di so yow mën nga dem ci sama nebo bi nga xamne mom la baye ni bi yow nga jëf ci chaabi nga mëna mo fien nim gëna gawé inshallah ah jërëjëf way hadi jërëjëf way thank you very much yalla la yalla fay yow borom ba nga jërëjëf way thank you very much way mané na wa dama am suma ben xarit bu nekk fofu non dafa am ay bagage mo wara jox so dama xamul nak su fekke ne du la disturb dal xam nga mul ma dimbalé isil mako dal xam nga ma jox la nomba xam nga meet ko ci park bi ci time gambian bi because xam wax lol la ko wax neena ko yow di nga nekk fofu non ci time bobu non waye tam xam nga su fekke itam dafa la disturb itam xam nga mun nga xaar yow ba ni nga ñëwaat nga musul mo nga indil mako mu ngi cool waaw amul ben problème mën nañu tassé mu jox mako waye yo jox usman numéro bi rek la suma nek rek man dina ko jël from mo akay inshallah waaw fax la tuddo fax waaw fax la tuddo waaw amul ben problème all right Je sa bagay wax xolé ba yow man nu wala nawé ni man na wala namo di dina xam dama la méré lan la mo ro ba méré ma ah yow nga né mo waccé airport jël train ñëwé ni nga yé ma ngi taxaw fi néli 1 hour you know gisuma la ma ngi yaga taxaw jaar xam nga dama sono waaw wax nga diga bi da xam airport bi traffic bi da dé xay trop bu gon na la fixé airport way da dé xay trop motax mané nga ñew won fi sax jël train ñew fi ma pik la moy gina yomb dama don togal fé pour so ñewé ma welcome xam wa so waxe man tane ko respect dama fi yaga taxaw ma nga yaga taxaw fi di wurantu xam fuma dem gis ma ken you know understand bu ma ñewé ni dama bu won ñewa happy bu ma won ñew sa di am na wa para mo bi man nak dama lan na man taluma yi nañ dem fo pak ci souf
ok ñu dal ñu wa téla sa baax Kara lu xolone kay kay rek kay ñu wax ci barko rek yow yaangi ñangal yow la mo wax ala nga ubi sa en kilifa bu melni man ma baye suma soxla yep ak suma njabot ngeen ñew ñu def deal ba pare yeen ngeen def ma li ha ndike de ngeen def sen deal asuma mag yow waxangulo de xana blague joxul la sa wala joxul la baabi karok anana blague ñu gis ndawsi moy ndike de yeen ndawsi sa def len jox 5000 man ak hilarious tu ku nekk 250 ngeen ñu meuna ngeen ñu jox yeen lu ci dess yep ngeen jël ko ngeen yobbu ko ha waye duma len wax dara yow haral dama bëgga setul affaire yep legi yow togal fi nga haar ma dugga ci bir dem jëli suma telephone bi ma call black legi mu ñew fi ak ci fi ñu setul problème bi ma gi yow dofou la tek mom yow mi nga am ni man wala tok fi di ha ma karam nga pare xawma lo pare ay man mi de haruma Wow. Non. Comment dama genn taw wala? Suma waji black ayo ci lan nga nek nak wa mané man ma ngi ni sax jak you know wa si galerian bi la nek ni you know dama shopping ni aji like shopping on ni dama ko buga surprise you know ah lolu rafet na suma waji ah bon yow nak sa jikko naw na ko tay nak mom sa jikko bi mom naw na ko yes very nice yeah at least sax ngay def ay effort sax boy xam nga rek pour bégal sonna si xam nga daf ko niton nak suma waji da nga kacioré trop xam nga jigen ni rek la nit ci goro man you know try to do your level best man ha wa xam nga pour mo baña jël sa time you know dama jot call from Hadi moy jigen bi mo waron topatol suma affaireu dekk way bi fofu nonu waye da nga gis né do understand dal waye néna mo xam nga mën na move dal ma motax ma mané haral ma wax lako pour at least xam nga suma ñëwé tay mo mëna dem ya dëgg ni yeah.
So yow kañ nga bëgg taxu ni xana mo bëgg dem tay wa tay wa xam nga boy na la nama nak ah ah wa yow xam nga la li woon nañu organize rêve bu neex ma yow aji you know ñu rêve boy bala nga dem you know ñu tagato wa yow anyway man na la gis ah because of man right now suma batterie ba nge tit xam na ne batterie ba dé ah wa okay bye ni mënu mako gum hara ay mo yabut ma sax ben fekk ma fi wama luma jaxal man natal yima sen aji degaguma anything deguma ñus deguma anything dafa melni comme dara xewa bu de ma aji jonnan zalisa na sa address bi address am la nek ni am ko legui legui rek la bu ga gis ko legui rek rek le problème bi rek mu jexfe na yon definitely fi nek ni dama xamul sa mo dal mo xamul lan lama fokk man lan lama fokk rek la xamul ba fason ni dama fa war ma te ci bi nek bi def ma golo man luma am jox ko sonna ma bugga de muy ma indil non sen si ni holal ni ki daf ma yapp way dama fekka tay on hawma solo wara def ki munu mako haar dama ko ko telephone am baangi fay Emono ko har. Sere mana monala. Ya ka jom nyaaw seri na monala ah ibil set tay mom dama tela ew dem ci shopping mall bi shopping na la yu nice bu ga rek nga bekk xam nga dama la bëggona surprise ah naka sa de ma jëm lu ma koli man sama batterie dafa flat on jam motax mo dugga sey mom la ndi ka charge no Ah, ik wil gewoon iemand zo iemand die gaat denken. Dit is een opium. Baby, baal ma, ga dekken ma. Man moet nala explain al everything. Maar laat dekken. Gis nga ki yo amulo dara lo wax fim neka ay ki lan moy ki waxal lan la li mom bi diou ferew la mu ngi ni lu ne fa nga day ken du ko jix mom mu ngi ni fim neka yo li rek nga ma desselone yo fim neka gis nga mun na la jelal lu neka ci aduna bam dess li ma yefi non sen dama ci waxu dara ya nge dega mun nay neka na dila fijit di ligey dila jox ngay ma nax di def sa nonsense bam dess nak yini man nak buguma ben goor jende ma jigen li rek la suma rabbe bagn pour ma wax la ko nak nga xam ko te nak sax fim nek la ma buga sax mu em fi because yow dama gis ne fim nek da nga buga too much ngeem dem nañ nak bak ma indil nak ay jigen netali jigen fim nek nak doyna sek man dama doyal is enough legi dama buga rek nga jog legi nga set no def amuma deglu li buguma sax mu jëm ko yow tagal li rek comme que yow feyew lo ma dara lu dul li rek nga ma muna indil present man yow li ma sa present ak man after all li ma sona yeb ci yow def li ma mun yeb
yow fo yere serré ma jox lako lo buga so mako waxé ma def ko yow sa yaram warta da wala nga rus suma gané ma rus suma jabar sa pour def ko yénay way deuglu ma way légui nak sun jabot gi nak yow ñaata at mo lise yow sétu lo jabot gi sétu lo yow bolon sét jabot gi ni kon toy def li ding ko xalat té man sa minna li ma won man minna di topato suma jabot gi man kéna so yow so démé man duma wañi dara ci suma life bi mo xam nga lu xew fim nekk dama bëgg sax li bu mu sori sax tégal li nga ñew légui nga sét no def nga gëna abal ma man suma kër gi man dama doyal ci yow fim nekk ni mom doyna sék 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 amatuma dara lu ñew masla o diko def doyna sék yow dégg lu lo sétu lo jabo gi bo len doon sét do ma indil li yow li ma sa président ak man after all luma soona ci yow tégal nga jox nga sét no def légui légui bëgguma sax wax bi sori wa yow ñaan na la bëgguma sax lu sori yow tamit tay mo dama bëggu ta sax wax ngay compromise ak man awma dara luma la dégg lu dara la amut tégal li nga jox dama bëgga nga jox légui nga sét no def tay mo duma sey xaa yow nebbi pour wax la diga rek pour mu leer fi mom tay duñ ko xiya jox nga sét no def wa bibi wa neel na la nen waxtane dama bo nga jox te 5 minutes hein rek la la mel bala mala oyal police sel Thank you.